salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu seen émission waxtaan seen émission waxtaan nag ni ñu ko defee saa su ne fii si Nouvelle Vision TV 313 tey ci suba ma dégg benn nouvelle bu bees déggoon naa ko jamono yële mais awma ci woon lu leer ñu koy wax ci mbiru kii di Mamadou Mbaye Garmi Mamadou Mbaye Garmi ma xam ko lool mu nekk nit ku yàlla dimbali waxkatu lu baax mu nekk gor nag mu nekk góoru kii di Ngoy Caali nekk fële ca 7TV baax lool Mamadou Mbaye Garmi foo ko fekk lu baax lay wax ku mu xam ak ku mu xamul lu baax la mën a wax ci yow gor nag yiw lool nag su ma déggee El Hadj Mansour Mbaye rek sama xel day dem ci Mamadou Mbaye Garmi ndax waxkatu lu rafet jëfkatu lu rafet fu mu fekk lu bon dana ko defar ba mu jéem a baax fu mu fekk lu rafet mu gën koo rafetal ma dégg ci moom nag ñu am lu ñu teg ci deram dem ba cay tudd ci wàllu sàkku gone ku fonk njaboot ku fonk soxnaam kon gor su mel noonu bu koy nit di jéem a tilimal wala muy teg dara ci deram lu ñaaw kooku daa xamut man nag maa ngi koy wax moom kii di Mamadou Mbaye Garmi kenn mënul tilimal deram kenn mënul yàq deram yow nag li la yàlla defal ku ne day bëgg a mel ni yow waaye ku bëgg a yàq sa der ku ne moom mooy tilim wala mooy yàqu waaye yow kenn mënulaa yàq jigéenu Ngoy Caali Ngoy nag doon sa jigéen baax lool su ma dee yëkkati kàddu tey am fitu tax di wax ci yow yàlla ak Ngoy Caali la nekk suma jigéen nekkit ku baax nekk koo xamante ni ku la bëgg lu lool am lool fu mu la teg keroog bu mu déggee lii rek dafa am lu ko metti tax mu volontaire na foofu mu leeral waaye ma ne ko yow waroo leeral da ngaa war a bàyyi gor su mel ni ñun ñu mel ni man Moussa Mbaye 313 waxal la parce que man yàlla damaa dimbali dama gisagul doomu aadama buy tege ci suuf fii may am lu ma lay ragal a wax gis nga Sénégal ñenn ñi dañoo mën a war a maytu journalistes yi ak télé yi ak yenn sites yi waaye nag du ma ci sori parce que damay bañ bu ëllëgee ñu ne Moussa Mbaye wax lii parce que xam naa sama bopp sama wax du tuuti waaye Mamadou Mbaye Garmi gor nga baax nga nit ku tabe nga yal na yàlla lafal la cet jàmm rek ngay am. bu ñu jógee ci loolu kii di Baara Ndiaye ma dégg ko barki démb Ndiaye mu am lenn lu mu wax fële ca télé bi muy defee chronique waaye dama koy wax rek Baara maytul chroniqueur yi. tey du ma la wax lenn lu lay offensé du ma la wax lenn lu lay kii mais dama lay soññ wax baaxut waxala dugal ci li nga nekkoon mas naa la ko wax ma ne la maytul wax gis nga ñii di la wax loo bu ëllëgee ñoom dañuy toog fa ñu toog lu la dal lu ne est-ce que bi la dara dalee dégg nga benn nit bu ñëw fekk la fa nga ne lu dul toog fa ñu toog rek dina wax ndeysaan wala ñu lay affiché naan ñu ngi lay ñaanal fee kenn du fa fekk kenn de kenn amul fitu naan génne leen ba ñëw leen dugal ma place Baara ma wéttali ko kenn du la fa wéttali moyul wax moyul chroniqueur yi dégg naa sa biir yu wax sax nga wax ci ay wax yu xaw a doy waar tuuti dem ba ciy laal yenn journaliste si dégg naa ko nga koy wax ma jàmbal lee di ci wax waaye nag dama lay wax ñaar nag moom dama la ko du ma ko may kenn président Macky Sall ku laal président Macky Sall wala nga dugg ci ay 18 rek man damay dugg say 18 dégg naa la nga ci wax nag waaye comme li ma la wax léegi ne rek du ma la tontu ci foofu parce que damay bàyyi mu jàll ndax daa am leneen lu tax may bàyyi mu jàll beneen bi mooy nit ku xamul sa suba wala xamoo looy reere mënoo xam suba yi di des fois ma dégg ngeen di wax waaw Ousmane Sonko mooy nekk 5e président mooy toog foofu d'accord am ngeen ci plein droit nit nag moom dama koy nangul bëgg-bëggam waaye kii toog fii ëllëg yàlla rek moo ko xam yàlla rek moo xam kii toog suba yàlla rek moo ko xam mën naa nekk Sonko yi d'accord mën naa nekk keneen ak keneen du yow rek laa dégg nga ko wax dégg naa ko keneen kooku ñuy wax Mara Niass man dama ko yërëm parce que li tax may yërëm Mara Niass man maa ko xam wallahi du diir bu gàtt nag laa ko may Mara waxoon naa ko te dinaa ko delloo si moyul wax te moyut ñi lay dugal Mara boo xamoon dara sa bopp ngay njëkk a protéger yow mënoo protéger fii laa la toog bu yàggu rek ma dégg ko nga ne dangaa tiit ci sa bopp keroog ma dégg la ngay wax ci Serigne Saliou lam la wax
ñett yi bokk na ci la war a lor te maytu ko boo ko maytuwut man maa la koy avertir nag man Moustapha Mbaye 313 waxi Serigne Saliou moom teg ko ci suuf te nga génne ko ci say waxu naafeq ak waxu fen yooyu. kii nag di Seydina Mohamed dégg naa ngay sos ay wax ci moom encore soo maytuwul ñett yi di nga dugg Sonko nag yaa moom bu la neexee wax ci moom nee nga nag mooy toog seen président li ci kanam raw li bët boo xamee looy reere suba wala nga xam li nga war a fanaanoo boo ko waxee peut-être dinaa ko mën a gëm mais xamoo ko mayu leen fen ak naafeq may leen du wax lu leen di dugal nit du naafeq nit du tàmm fen boo tàmmee fen nag booy loo wax rek da ngay dem ba benn habitude boobu mënoo wax dara ba mu jeex te doo ci fen salaamaaleykum wa rahmatullah